général bi ñew na machallah daf may duggal sama talibé yi lañ waaw waaw man lañuy waxal man mi lañuy waxal man lañuy waxal man lañuy waxal man lañuy waxal man lañuy waxal waaw mère ngok man lañuy waxal waaw di wax kon onge billahi minash shaitani rajim li ñu commencé di ñaan yalla mu tek ci loxo jox ko sallallahu alaihi wasallam mu teyel ñuko yalla na bok ci mbotay yi nga xamanteni ni mom lañu tamu ci mbotay yi suñu mbotay gi yalla nañu dem ba ni mu nekk ay deureum mu nekk ko ay millions ñu ci joxanteni ay biemak ak diko ci téralonteni ma sha Allah yalla mën nako ndax dañ ni and bu yag bi té and bu yag bi du waxu chaahan waxu deug la ndax ba ni ay tout tank ba légui di avanté ay jeep di avanté ay ceinture bobu ba légui ba kenn ku nekk tok fi nga tok nekk sa kilifa bok du yoré sa yefi bop ba légui nu continuer di and lolu chamo defuko té bañanta wuñ tamit banante ba parce buñu bañanta won li du continuer ba légui mën naño and nak mën naño rayanta mais bu ci yoonu kenn né ndax dañ koy def légui dañ ciy genn légui ndax lolu moy andu deug kon ma sha Allah ñing leen di ñaanal yeen ñepp kenn ku ci nek rek yi ni yalla nang koy taxaw non kenn baña manké kenn ku ci nek rek fu mu nek deureumam bi muy duggal fi yalla nako yalla ful ba bis buñ ko joxe mu kawé ndortam ba def ci lum ci bëgga def té mu barkel lol nat law ba ci njabotam ak ñepp inshallah rabbi sama wat ma ngi leen di ñaanal nak ndax xébu leen ma boko fi ay dara bayé ba légui tamit dañ koy fayé wayé deug la ci yeen ndax kuko duggal sama sak la dama ci bég lol bég na ci trop ma sha Allah yeen ñi ko taxaw yi tamit bu leen neexan sa ba dañ ni ay mère ñaaw lañu da bu ngeen ko defé dañ day seen kaw ndax ñun ay nandité posi lañ ma sha Allah waaw kay gëreem nañ leen shaytan rajim bismillahir rahmanir rahim yalla nañ ko ubbé ci bismillahir rahmanir rahim yeggle ko ci alhamdullilah rabbil alamin and bu yag bi deug la man damay wax rek ndax yeen gonando wuñu bu deug rek taxawé bi may ñew ci yeen ku ne fekk na yaangi sa kër ma ñew dekk ci kër gi ndey seydi la fi jëk xam ak awaba ñi sos sen mbotay mbotay bi juromi témèr bi mi juromi témèr la ci dugg ma jaay ba wacc fekk ndey seydi du boyal sen buntu kër ñun ma daba taga ñu bok suñu nat bi may len nat bi natub lu mu ñin mako ko ayé ñu natal la 2500 buñ la wuyse nga toggu mbaxal may len bok na ma daadi bok ndey seydi ayé ñu dem ci kër biti sugu Moussa May rayal ñu xar ñu ñew kër maretu ñu togal ñu mbaxal ñuy dam di dem ba nat bi fekk mani ana job adam ndaw awa mané da ngeena bok ci sunu nat cité bi ñun kat yorul may len amuñu problème ku yorul it yalla yor na nan bok nu bok ba nu bokke ba tay musulen ni ay locataire ngeen musulen ni da ngeen fe tuxusi da ngeen no boole ci sen bir yen ñepp ken xamé wul ni no goné ndo wula no magata ndo wula no jégo ndo ba yalla def tay nuy dox ba ex fi kon nak li nuy mebet sunu nat bi diko mebet sunu mbotay bi yalla nako yalla ak yonent bi yeggalé ci carton ak yalla ñu fekk ko ta tal ko ta man ko ci daraaje yonent bi li rek la amone luma ci wax jeureugene jeuf fi sama ñeuke bi daanele nga xamanteni wax deug yalla ci ay loxom lama juuf tegon ñu bok fi étage baangi ni daba ñang fofu lay commencé ñu bok ko man yow awa mané adama ndaw ha ana job mam xuma fi xeyla fal fi ko la jowangi ni legui la dugg sen keur ma sha Allah mu melni tay la maretu sek fi koñ bi ndey seyde ngi ni janok ñun fi ci magam ji nu mu tudati bintangom legui la kay wax ni ko bunu masana lang fi sabar ya ka dan toj lu yag deug la adama li demb la du tay ku bañ demb sa demba jagul ku ne xamne tukki na fi nek all yag na lol juromi at du juromi fan fukki at du juromi fan waye ma sha Allah lama fi fekkon kanam gama fi fekkon rek mom la fi bama fi bayyi won mom la fi fekkat ma sha Allah laf ciat mam xuma fuma ma sa dekk fekk na ma fa mok awa mané bañu dekké fi fadja duggu beccëk ñong ci ñu duggulal guddi ñong ci suñu duggulal ba jibi daan la jeex wala juuf di ma jeex té lolu demb la won té ba légui ko leer gi dagulen ko ma sha Allah
dañuy ñaan ni ñu ko andé yalla nako suñuy sëb andé ki né barki dembu dama wax lu am solo ci groupe bi nga deggal ka ni ma yama boole won ak adama ta yak ba faroxul man la duma sa farox ndax ki gor la guer la garmi la konté jula da nga bax wa yalla la gëna bax bintu ay dara bañ la xamé ba tay fi lañ la xamé won ci intercept bi way dara ñaawut jubal xoc rek talal ba mu jup machallah yalla na ci sa jamm yag ci darajay nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam machallah damay ñaanal ñep rek fatou mbay mang koy ñaanal momitam baye betu sugu yewi tam beti musa mbay ku bax nga suñu and bi amul reccu amul mat sa loxo bi tax xam nga lu fi am bege belli fulfalale saneku seynabu diouf yewit ben kanam rek machallah yeen ñep maangi ñaan ni ñu ande yal nañ ko ande maretu sek liñ nan rero amona waye gi ni konté amna machallah laf chat yal na la yalla lafal chat li de yal na yeketiku lu kawé suñu ñort yal nañu tok ba suñu sekk ñu tok fé di leen yëndu suñu sekk diko def li ni yombul de wote ñu wuy ci la yombul man khadida bo man dama rew ba def bu ngeen ma gisé ni ki est ce nit la est ce werna ak ma sore yok dof at ma juddo dof juddu wu ci waye fo ma gis may re di felale di saneku def luma neex nga dan ki werul at ma juddu ku wéré di juddu wu ci yal na sen jamm yag yal nañ ko def ay até at li ñuy sumbu yal nañ ko sumbak bismillah yegale ak alhamdulillah rabbil alamin jere ngeen Bismillahir minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Ku ci nek fang lay nuyu ci sa tour, ci sa sante. Di len ñaanal bu baakha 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 baakh. Ak di muslu ci chat. Di muslu ci shaytané. Yal nako sunu borom te fi inshallah ah ñun nak ñun ñepp bokk nday ak bay nak dañuy fréquentanté ci 250 la won
250 fal wa fal wa kay fal ñun ñepp fa lañ ko commencé won nit ñi di ñew di ñi fekk ci nit ñi di ñew di ñi fekk ci machallah di ñi fekk ci ba ñuy nat ñinti junni par wèr ñukoy def diko def diko def ba affaire ba tass ñu rero won jeki cheki nak ki mo ñi fi indi ñun ñepp deug la Bismillah min shaytan ar-rajim. Odu yaangi non. Bismillahirrahmanirrahim. Kontan na torop nak. Ti ñew fekk len fi. Ndax li ñepp wax rek lay wax and bi yagna ma sha Allah tubarakallah. Yagna torop ndax te bi fa ñewé rakku ki moma dalal. Bobu ci balcon bi rek la dan taxaw. Xawma fu won kenn. Bu jégué ni maretu yow bu liggéey ba wacc mënu ko maret amna kuy taxaw fi day tok rek. Muy ki malle bu ñewé ndaysan ba ben jour mu ne ma del wacc di ñew tok ma wacc suñu buntu kër mu wacc ñu ñew tok waxtaan mu jigi bu ñu waxtaan suñu buntu kër dem nañ kër ñom seen mu be moy buntu kër mbaya buñ fa toge suñu buntu kër gi lañ daan ataya mu ñewé tok buñ añe ba pare ñun ñepp lañ daan ñew tok and bi yag 250 yoy ngay wax yow fi la ma fekk bokku na ci ki sant ngom mi moñ ko yoro won bi ta ngom mi xam daabu mi limu wax mu naka deugal ndax seen keur da na len fekk fi barki dem rek waxnako ci groupe bi wala daan waxtane yalla di dem ba bolé ma gor bi ma sha Allah tubarakallah ñu and and bu rafet and bu yag bu rafet sax tay buma démé ba sama doom wara mëna jël doomam parce que and ba rafet té intercept bi lañ ko doré won té bu ñaawon rek fi lañ ko doré won bu ñaawon rek mu ñaaw ma sha Allah tubarakallah
moy wa and bu yag bi kagn la ndox ndox geje gen nit ñepp du joy ndox tay ñu commencé rek yalla andi ndox mi ni xam nga li rek xewal la muy dali ndox ni li rek woné na lepp xam nga ñun parcel dañ fay dëkk 80 82 83 84 ba 85 ñun doom yi ñu fi amone am nañu jabar ba ami seut ñu yag parcel lol ci mamadou job ba ci tété djéju mbay ndjay moussasi ba fi avant mbay ndjay mamadou job ba fi nekkon ñu jëlé ko fi tek mbay ndjay jëlé mbay ndjay tété djéju mbay ndjay tété mo fi ñëk nek mère ñun suñu carte d'identité yi jugement la am tété moñ ko défal tété djéju moñu défal jugement suñu liné suñu at nekku ci suñu keuyit ba ci yaayu amadou ba mi mère bal dañ doon and ak mom di politique ñun dañu yag ci politique fi muy dekk Seigne Murtala di dekk Mam Assambake Seigne Murtala dekk fi Mam Assambake dekk fi mu am ay ñessene am ay tidiane suñu daal jakka ji nek ni ñuy wasifa fo tolu diko deg suñu dekk bi mo naat dekk bi mo am barké unité 7 mo naat mo am barké barké unité 7 nak mo andi li gis nga andi bi catégorie bu nek ngi ci xalé ngi ci maga ngi ci ñepp ngi ci daño bolo and doon ben li yalla wacce tay ji de man beg na ci de kagn lañu gëna gis ndox ñepp taw nañu ba jéxal ñuy jamba taw ñu commencé rek gis nga ko muy dali ndox kon sante yeen tamit nak yeen net wa télé parcel télé bi nga xamni mo xew ci jamano nekkon ci chaîne yi légui dem ba nek ci internet bi han di fel felale man maléni sétane ndax man ma ngi ci net bi duma bayyi dara ngeni def liggéey yu bax suñu mbeur mi atanas sa yu daan beure yene ñew man mi ma ci doon nek ci kanam di wax kon sen télé bi yal na yok ba melni télé Youssou Ndour ak Bougane Gueye su boba da ngeen may jël may liggéey ci télé bi ngeen jël wa and bu yag bi dañuy liggéey ci télé bi han na télé bi dox ca kanam waaw ca kanam assalamualaikum assalamualaikum and bu yag bi assalamualaikum unité 7 waalaikum assalam xalé yu bax yi and bu yag bi ma ngi len di nuyu ku ci nek sa tour ak sa sante di len nuyu di len sargal di len jox sen yegu way di wax ni suno and bi ku ko nara yak yal na nga de ken dulo sul li nak buñ ne and bu yag bi deug la li dafa yag fanwéré at ak juroom du ben fan tagale fanwéré at du ben fan kon defena lu yag lu ne deug la ngeen bolo nak boku xel boku xalat boku and boku lepp bu kenn ne waw rek ñepp ne waw bu kenn ne deet ñepp ne deet li lu koy fay ngeen jital nak sama ñeño bala mañse bu ñaawul bi feure ci gi ci waan mar doomi kinege doomu mamadou sek xale bu ris yag ris yag gën xébul leen ko yabul leen ko su leen neexon ngeen ni ñeño duñu jité wala ñeño kat duñu tek fenn ndax ñun ay geer lañu ay VIP lañu barke serigne salim mbake bu len nekhon ngeen ne ay VIP ngeen ay geer ngeen ben ñeño duñu defal lo xamantene ñoko wara defal suñu bop waye da ngeen na bax nek and bu yag ndax and bo xamne ba ngeen di and ñi am nañ jëkkeer ñi amunu jëkkeer lolo wara li tasaro won del si wat ayut ndax wolof ñay dana xew xewi ay ñak xewa ay nekkon nan nak ci suñu temps bani nat fi nat bu ris ba bo xamantene ku ci masana tegg fa sa soxla tubarkala ma sala du tay way yalla na fek na teye gën duma njaalo duma may yalla duma sacc sen and bi yalla na ci ay biye makk gën ba ku nek ci ñun ziyare ji sayidina muhammad dama yor japp fi ma taxaw ni
té limay wax ni ci sama xol la ko tibé ndax man dukuma intercept waye ki yama len yakal maretu sek mi moma len yakal bamay nek ak mom ay xalé lan keur papa mak sama keur papa jakarlo ci wakki nan ju jëk ja ci koloban fa lañ andé won bu muy toxu ci fi ño and fi dama fi dan tebeské di fi korité di fi défendo lepp bëgg maretu sek mi bamu jeex tak momit mu def liko war xamne yeen amul kenn ndax te and mo gëna neex doomi nday tay ji ku mbokal nday ak bay neew fi ben famem neew fi yeen nak yeena fi nek nak ngeen dolel ko bu len ne kaw ngeen ne kaw bu len ne suuf ngeen ni suuf ñakku len fayda de na ngeen ko bëgg de ngeen ko bëgg nak te bëggel gogou sincère bu ci nit di nan dox sax ni maratu sek anamu kon lolu bëgge la and bi yalla sax tay yag ci dole yonent bi.